عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب يرزق يوم الكيف وسكن يكون أنا عليه أجر عاجلا بالبشر محمد حتى أكثر من الدين الله كان يسلوه يتوعى وحمن يقيني هذا الوراح وتبقى الاسم كان السماء وأدري هو يوم ساكن أجب سلوه من حسن دين محمد وتولي فاق من بناه محمد سيدنا وحمد الحامين آمين ñi ngi siyaare waa Arhamdou Khadim waa Tadbir ak foofu waaye man de nekk dañu dégg Modou Bassirou Diop Touba Italie nekkal fa waa kër Maam Jaaraga ci liggéey ba fa am laaj boro ci seen góor bu ñu tudde neen ndigal bëgg taalibe ne fa yoo xamante ne war may Touba ji lu koy saytu lañuy yëngu xam naa wax ne nag dafa am laaj bu mu ci laaj ci ne dafa am couleur boo xamante ne borom ñun ñaari tur yi ñoo ko mandarga woo mu seen symbole seen signe seen mandarga nga xam ne mbubb yi ay mbubb ay tiset wala ay parasol yi boo ko couleur boobu su ko amee soo ko dee jaay day jar lool am na ñu ne kon ndax kon jaay lool kon du aram am na ne ku wax ne couleur daal moom kenn moomu ko waaw kenn moomu ko xam naa suñ boobu ne couleur kenn moomu ko mën naa njarte la ko xaw a gërëmal njarte la man ndax bu mu defee croix araam na mut la xam te croix ordre la di ci rëdd kenn moomu ko rëdd noo ko rëdd kenn moomu ko waa ji rëdd moom ne man de rëdd yu ma rëdd maa ko moom yoon na maanaam waaye yow ma rëdd si soo rëdd man nga ne kenn moomul rëdd waaye teewut signification bi di benn waaw loola moom tubaab yi moom dañoo jaaju tubaab yi neen ci mosari àddu la yéen leen noonu bu nooy la tubaab bi ñoom sëñ bi xeex bi noonu joxuñu leen gëdd xeex bi dëgg te mënuñu leen a xeex ndax nag noonu dañoo doyee di dañoo cooñ jax xaan moo diñ ko nañu wala taxinu bu leen doyee di wala tax seno bu leen jàq wante mu alaw na yéen a gañ a xeex bi waaye inkuta muy nin waaye ci su ngeen gëmee xanaa te nuñ gëmuñu dëgg yàlla gëmuñu de islam di jëraluñu dara luñu jëralu dara Alxasanul Basri yi waxoon rek la anu waa Basra ne nafiq yi day buñ jógoon bëgg leen a xeex kon day ñu leen di gañe ndax kon nafiq yi kon ñoo ëpp ci dëkk ba waaye jullit ñi nafiq yi boo ko seetee nafiq yi ñoo jiit yaak ñëpp a ci yam nafiq yaa fa ëpp dongo yi nafiq yaa fa ëpp kon nag loola kon moom xeex leen day jëfe na waaye daal yow mi nga xam ne yow dangaa gëm diine taxaw fee ne man yàlla la gëm lépp loo xam ne jot nga ne day yàq pas-pas loola nanga ko daw gis nga mbubb yooyu manto yi xaw ma bolog yooyu nga xam ne moom la nasaar yi sol ak loolu ñu tekk ci seen digg yi boo xam ne dañu dafa xaraam ci ëpp jullit mu sol ko baam takk ko maa nirul leen dafa xaraam moo xam moo ne ay mbubb la de man nga ko ba tey sax yow man nga ko ñëwal sa bopp waaye du tax mu dagan ci yow de mu da tax ko ci sobe wut waaye doo ko mën a jullee de boo ko jullee amuk julli kon yooyu moom leer na nañ de waaye nag intérêt bari ndax waajee mën naa ne man kat sëriñ si kat gis nañ ko tu sangam sax ñëw na fa sol ko waaye sëriñ boobu dara sëriñ bari yaa xam dara dem naa ci ak kilifa toog fi kilifa ga benn waaye ab dongaam xeet ab tailleur ab dongaam sol mbubb moo xam ne kurwaa lañ def ci dënd ba ma baa ne kii kat nañ ko ab tailleur ñu woo tailleur boobu ma ne ko daa bëgg nga ñawal ma lii ma ko suñ bi xoolal daa mel ne kii bi kurwaa la ma ne ko nañ ko dindi ma dugg ci biir jàkkaam ja jàkkaay sëñ bi ci kër gi lépp di ay kurwaa ñàkk xam gi daal dafa landigu noo xam ne ñi nga xamante ne nag ñoo yor manto yi yor kaddu yi
ñoom it seen kii sax jaaduwul far xamuñu sax far xeex bi lan la fekkee xeex islam yi ñu tudd sax daanaka jëralu leen dara kon nag luy pexe xanaa ko tal sa bopp kon salaamaaleykum.